ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما. أعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر سلاطين ومن وزيل وجن ثم ذي حقد فمن وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di leen ziyaare di leen jox si wàccuwaay bi ñu am seen borom jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi kilifa diine yi mboolem xalifa général yëpp ñu ngi leen di ziyaar kenn ku nekk wàccuwaay bi mu am ci boromam di ko nuyu suñu ñaari loxo ak suñuy loxoy xol di ko ziyaara di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram di nuyu it kilifa aada yëpp di nuyu borom réew mi ñëpp di leen nuyu di leen jox wàccuwaay bi ñu am seen borom waaye di nuyu képp kuy mbindaafoonu borom bi subhaanahu wa taala. xam naa ñu dellu ci war rek comme niñ ko miine woon daan defee waaye bala ñuy dellu si émission bi nag ñu nuyu suñu télé bopp ñu tuddee ko Jolof Média TV jiital ci nuyu baak ziyaare ak ndokkeel ya suñu xaritu bopp al ustaazul karim al ustaaz Babalo bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh al Maktoum di ko jox wàccuwaay bi mu am si borom ñaanal ko yàlla yal na yàlla sàmm ko aar ko musal ko muccal ko ak mboolem ñëm bokk ak télé bi yëpp yàlla taxawu leen ci biir zahiratan wa batin yàlla ñoŋal leen ba yéene yi bëgg ci télé bi yëpp yàlla may leen lu sut seen njort yàlla may mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni dañuy dellu ci waat ci kaddu daara kaddu soññante ci jëm suñu borom subhanahu wa taala waaye kaddu laayante biir di si njëkke suñu bopp nag di leen se teg comme ni ko subhanahu wa taala waxee ne fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin waaye sa yazakkaru man yaxsha it yàlla wax ne loolu ne fàttali dina tax jàm bi delluwaat di ragal boromam subhanahu wa taala wala di ko bàyyi xel. mel ni tey dañu fas yéene waxtaani ci li ñu tudde al mukallaf buñ ko waxee mooy ki nga xam ne wolof moom lay wax ku togg jëf mooy ki nga xam ne dafa majeur waaye mooy ki nga xam ne bokkut ak année yim nekkoon nga xam ne bu doon jëf ci digganteem ak boromam yooyu yëpp mënoon naa nekk loo xam ne bu dee lu baax la daañ ko bindal tiyaaba jox koy waajuram mbaa ñu dencal ko ba majeur waaye boo xasee nekk mukallaf ci sharia étape bi nga weesu ak étape bi nga déggu du ñu bokk ndax dafay am responsabilité yu tege sa kaw yoo xam ne allahu subhanahu wa taala moo ko doxalee noonu ci sharia yi nag yonent yëpp yàlla joxoon na leen ay sharia moo tax da ko dégge ci moom aadama ba ki tëj géew bi muy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk am na ne yàlla waxeek yow wax ko ndaw lam yónni ci yow ak téere ba mu la jox ngir rek doomu aadama xam boromam subhanahu wa taala waaye surtout bu tollee ci étape bi ñu tuddee al mukallaf mooy ki nga xam ne dafa togg jëf te mooy kiy majeur moo xam ne lépp loo xam ne doon nga ko def ci étape bi nga xam ne majeur woon foofa nee nañ duñ la bindal benn bàkkaar waaye bu dee yiw it dañ la koy bindal maa ñu jox ko say waajur wala ñu muñanil la ba nga màgg ñu dugal ak sa kaye jëf. tey nag bokkut ak bi étape bi nga xamaat nag ñaar yëpp ay doxandoo bu dee safaan nga def subhanahu wa taala nee na am na ñaari malaayika yoo xam ne boole naa ko ak jàmm bi bu xasee toll ci étape bu ñu tuddee al mukallaf te mooy ci sariya biñ ko xiyaas bu amee fukki at ak juróom-ñett léegi nag jamono dafay changé dundin bi wutee doomu aadama bi mën naa ñàkk am fukki at ak juróom-ñett te teewul majeur moo tax sharia indi la ci ay mandarga yoo xam ne bu ca jaam bi tollee
mën nañu wax ne kii kat ku mukallaf la te mooy ku togg jëf la koo xam ne mesure na ci maanaam ci déggin yooye acte yooye sharia teg ko bokk na ci bam ca teg ginnaaw at ba nga ba mu wax ne boo amee fukki at ak juróom-ñett binaa amoo ko prokes mën naa dugg si boobaa sharia am na lu muy xool ci yow te mooy ndax ki mesure ki amut lu génn ci moom ci karaw naqam bu dee dafa génn foofu màndargale ci wane ne kii dafa mesure wa ilaa bu dul loolu am na lu génn ci poqataanam ci karaw loola màndarga ci la liy wane ne kii aji mesure la bu dee du loolu màndarga it dafay wane ni ki mesure ki bu tëddee guddi gént mel ni ku am rapport ak jigéen yeewu am lu génn ci awraam wala tubayam tooy loola dafay wane ne kii ki mesure la bu dee góor wa kazalika ni mu ko waxee ci góor noonu la ko waxee ci jigéen ca 18 ans ga ca karaw naqam ca karaw poqitaanam bay góor sax sikkinam sax da ciy bokk bu dee am na karaw sikkin yooyu yëpp day wane mandarga gi ne kii mukallaf la jigéen nit kazalika bu dee karaw poqitaanam feeñ na wala karaw naqam feeñ na wala gisut yu amul 18 ans waaye gént na mel ni ko am ak góor rapport am lu génn ci moom ci pëyam kooko daf koy waral mandarga gi koy waral ne kii kat léegi nekk na mukallaf te boo xasee nekk mukallaf nag yàlla nee na daan la boleeg ñaari malaaka yoo xam ne duñu tardé heure te lépp loo mën a jëf ci journée bi ak lu dul journée bi daañu ko noté bind ko enregistré ko bàyyi ko ci téere bi ba keroog ngay dajeek sa borom subhanahu wa taala mu xisaab la moom la alquran wax kiraman katibayni ya'lamuna ma tafaaluun inna al abrara la fi naim wa inna al fujara la fi jahim yàlla nee na maa la booleeg ñaari malaayika yoo xam ne ñu tedd lan ñu baax te seen ndawul boroom lan ñu ngi bind yi ngay def yi si yu baax waaye ñu ngi bind yi ngay def ci safaan boo tuubee safaan ye subhanahu wa taala nee na ñu jéggal la ko tiyaaba yi ñu fulandeel la ko moo tax góor gu tedd ga daan wax Cheikh Hadj Abdoul Aziz Dabakh ne ngeen nañu moytandiku ba suñu benn di ëpp suñu fukk yi nafa la koy déggee mooy yàlla nee na man amila salihan fa li nafsi waaye wax na tamit bépp benn boo def dinaa la ko fulandil fukk bépp benn boo def ci lu baax comme par exemple nga ne subhanallah wala alhamdulillah wala allahu akbar yàlla nee na bindal nañ la fukk wala nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nee na fukk laa lay fay waaye bu dee safaan nga def nee na benn safaan ba nga def subhanahu wa taala nee na boobu lan lay bindal charte sax dafa ci am mooy bu dee da nga dafa tuub waññeeku tuub jéggalu safaan bi mu def ci boromam tuub ko yàlla nee na ma faral ko loola am na nu muy demee comme espace bi temps bi mu koy def dafa mooy temps la boo xam ne def na fa safaan boobu te jaamu ci yàlla yàlla nee na bu dee tuub na ko ulaayka yubaddilullahu sayyiatil xasana ma jël ñaaw tiif boobu nga xam ne temps ba mu ko defee woon nga xam ne defu ci lu baax ma soppil ko ko furandeel ko ko mu nekk lu baax ndax gaa yi ko rawoon ci safaan mu mën leen cee dab kooku mbokku xam ne mbaaxu yàlla rek toll noonu subhanahu wa taala nee na dina la muñali ay diir ay minute xool ma xam di nga jéggaluwaat ma xam doo jéggalu kon mbokk yi ñu xam ne mukallaf kat mooy ki nga xam ne charia da ko wax ne man ñu la wax te mooy albaligh bokk ni ci charia lam ci wax ci mukallaf mooy ki nga xam ne albaligh lay doon albaligh boo ko déggee mooy ki mesure moom la wax mandargay mesure noonu wax na la mukallafit dañ koy xàmmee tamit al aqil dafay am xel kon léegi nga xam ne si boo déggee société bi am na koo xam ne mesure na at yi ka charia wax am na ko bu dee poqataan karaw poqataan am na ko bu dee karaw naq am na ko waaye est-ce que moom xelam mat na bu boobaa it charia da koy teggil yooya nga xam ne da koo teg ci diine te mooy kenn amatul dara di ko bindal bàkkaar mooy ndax dof xel mi matut nga tax ñu bëri sax borom xaqiiqa yi dañ ne dëgg nag mukallaf mooy ki nga xam ne xelam dafa ñor ki xelam nekk intelligent nee na kooko mooy mukallaf ndax nee na nit dina mesure yëppam di marché waaye bu dee xelam ñur ba mu mën a appliquer li boromam subhanahu wa taala wax ba mu xam ne moom mii yàllaa ko bind ci ñaari loxom yi teddi kon dara waru ko ci kaw dénd bi lu dul jaamu boromam yeneen kooko bu xamul loolu xelam manqué na ba léegi moo tax charia da lay wax ne bu dee da ngay mesure am xel kon bu sa xel manqué jàppal na yow mukallaf mi nekk goo ku ñuy bindal bàkkaar ak tiyaaba
waaye foofu sharia daf lay wax bu dee koo xam ne xolam dafa manqué woon te mesure yim doon def yëpp kenn du ko topp waaye bu xel mi dellusiwaatee nag sharia daf lay wax da ngay fay julli yang ca leboon ci diiran bi nga xam ne sa xel dafa demoon moom lañ tuddee def ñu baal ma ci kàddu gi yooyu yëpp da koy fayaat nga xool ban année la woon mu calculé ko julli yëpp da koy fay waaw koor ya timit am na ñu ci wax da koy fay am na ñu ne du ko fay waaye julli yi moom moo gën a wér ne da koy fay waaye daal li gën a wóor moom julli ya koor yëpp nee na da koy fay aji ki nga xam ne dafa dofoon ci jamono boobu fekk mesure moo tax mu ne kenn mesure nag mooy koo xam ne baliq al aqil dafa am xel waaye mooy ak li tax yàlla di teg charte bi ci kaw sharia di teg charte bi ci kaw day fekk tamit balagat daawata diin al islam waaw par exemple nit mën na mesure am xel fekk jotagu diine l'islam déggagu ko fenn gisagu ko koy pratique booba lu mu mesure lu mu mukallaf lu mu am xel yii du ko du acte yi nga xam ne sharia da koy wax du dal ci kaw ndax déggagut diine l'islam waaye yaakaar naa jamono fu mu toll léegi diine islam yaakaar naa tasaaroo na fépp sharqan wa garban kon ñett yii boo la arrivé xamal na yow la ñuy tuddee mukallaf mi mooy ki mesure te am xel waaye ki jot doote diine l'islam mooy nga yëg ne am na sang bi fi jaaroon ñu koy wax sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo indi woon diine bi ñuy wax al islam nag mooy diine bi nga xam ne mooy diine jàmmoobu moom la subhanahu wa taala wax ne wa man yabtaghi ghayra al islaama diinan falan yaqbal kenn du la nangul diine bi nga yor lu dul diine l'islam bi nga xam ne moom la subhanahu wa taala santaane bu ko defee ne ñu ne nag ci biir mukallaf googu dafa am devoir bu njëkk ci moom moo xam ne moom da ko war a xam ndax boo mesuré rek te yii dajewu ci yow dafay am lu manqué ci yow maanaam da nga jëf te fekk xamu ko moo tax ñu ne daganut ci jullit rawatina bi nga xam ne mesure na te xamut at tey boromam subhanahu wa taala devoir yi war ci diggante borom da ko war a xam te mooy sa sharia da nga koy xam yépp ba sa njëkk mooy al imaanu billah war na ci jullit bi mu war a xam la ñuy tudde al imaanu billah mooy gëm yàlla bu ñu ko waxee mooy da ngay gëm ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ga di jariñ doomu aadama bi fii si àdduna ak alaxira illa allah moo tax lim lay njëkk a wax mooy ginnaaw bi nga mesuré war ngaa xooli li ñu tudde al imaanu billah mooy nga gëm yàlla ñu ne al iman nag buñ la ko doon wax yow mbokk jullit bi mooy at tasdiq da nga war a dëggal nag dëggal nag xam ne kenn waruñu koo jaamu ko dul yàlla ci lan ngay dëggal mooy bi ma jaana nabina muhammad sallallahu alayhi wa sallam min indillahi taala lépp loo xam ne yonent yi alayhi salaatu wasalaam dañ koo jëlee ci borom bi subhanahu wa taala indi ko fii ci jëlee ko ci asamaan indi ko ci kaw suuf wax ne lii kat suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko jox yow ca ngëm yàlla bu dee mi ngi ci yow da nga ko war a gëm moo tax ñu ne ci sharia amoo droit di tàq naan yonent bi laa gëm wala yonent bi déedéet mboolem yonent yëpp dafa bokk ci shawaahid yi da nga leen di seedeel seen ak yonent nangul leen ko ñu doogoon nangu sa ngëm yàlla moo tax al imaanu billah gëm gi ngay gëm yàlla loola des koy wax mooy al imaanu al qawaidul iman mooy gëm ya ponki lislaam yuyu da nga koy war di gëm ba njëkk mooy ñu ne buñ la waxee ponki lislaam yi ñaata la jullit bi war na koo xam ndax dafa jul jaadu ci jullit nga ne jullit nga tey ci tey nga daje koo xam ne leen la bokk ngeen diine mu laaj la ne waaye yow ngëm yàlla moom mooy lan bu la laajee lan mooy ngëm yàlla war na ci yow nga décortiquer ko lan mooy ngëm yàlla bu ko defee sax moom amaana ci riir gum nekkoon man nga ko cee convaincre ba mu del si ñëw ndax ñàkk a xamay tax waaye bu dee yow jullit nga dikk nga rek fekk sa baay ak sa yaay nekk jullit sharia daf lay wax loolu doyut xaqiqa daf lay wax loolu doyut li gën mooy moom la góor gi wax borom Abdurahman al Akhdari ne le dafay war ci yow nga beesalaat sa ngëm yàlla beesal gi nga koy beesal mooy ginnaaw bi nga nekkee mukallaf
nga duggaat sa ruq mën a kan seedewaat sa digganteeg sa borom fedd li ngëm yàlla gi nga doxaloon ca alastu bi rabbikum ndax yàlla kat wax naag ñun ca alastu bi rabbikum ne alastu bi rabbikum ñu ne ko xaalu balee ndax duma seen borom ñun ñëpp na ko yaa rabbi ruux yëpp tontu ko na ko yaay borom bi kon nag boo ñëwee ba ci kaw àdduna mu xam ne tëral la programme ne la boo mesuré war na nga beesalaat sa ngëm yàlla gi mooy nga seedewaat ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu boo waxee seede bu mooy gëm gi nga gëm yàlla ne amul benn buur bu du yàlla waaye mooy gëm gi nga gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ndawal yàlla yàlla ko yónni noonu la yonent bi ci dooleem ak darajaam ci ko yàlla jox yóbbaale yeneen yonent 124 000 yonent yi des yëpp wala 123 000 yonent yi des yëpp noonu la leen yóbbaale moo tax ñu ne ci ngëm yàlla amoo droit di gëm benn yonent rek yonent yëpp da nga leen nangul seen ak risaala gëm leen loolay tax sa ngëm yàlla di mat ngëm yàlla nag xawaayid la ay xawaayid bu la ko waxee mooy ay silil ay ponk yoo xam ne mooy pied yi téye tax islam dëgër nga xam ne boo pratiqué ñu xam ne kii li muy def xam na ko ba njëkk charia daf la wax ne juróom-benn la yoo xam ne ci pays yi war nga koo xam te benn bu nekk boo ci bàyyee benn rek charia daf la sa charia sa iman billah wala sa lislaam dafay manqué njëkk subhanahu wa taala yonente sallallahu alayhi wasallam nee na nañu war a gëm nag yàlla na al imaanu billahi taala ak lu mën a xew subhanahu wa taala moom da nga koy gëm xam ne moo fi nekk même boo ko gisul say bët xamal ne yàlla moo fi nekk ndax it xëyun xëy rek nekkul adduna bi xëyut xëy rek am kon ala kulli xaal loolu da nga koy gëm ci yaqinan yuminuna bil ghaib waaye wa yaqinan tamit ñaareel ba nee na da ngay gëm malaayika yi alkiram malaayika yi tamit da nga leen a gëm malaaka ala kulli xaal da nga koy gëm wala sa ngëm yàlla day des donte gisoo leen waaye da nga leen di gëm leen ndax boo leen gisut it yëgal ne buur bu mag wax na ak yow ci alquran alkarim bu tedd bii na tudd turu malaake wax na fa Jibrayil wax na fa Azrail wax na fa Mikaayil wax na fa Asrail qul man kaana aduwwan lillahi wa malaikati wa Jibril wa Azrail noonu ma ko waxee nga xam ne kii wax du waxantu kazalika noonu lay waxee léeg-léeg wal malaikatu gis nga comme ça inna anzalnaahu fi laylatul qadri nam ko tanazzalul malaikatu wax na ko fa kon mooy wan ne sa ngëm yàlla bala ñu koy nangu di ko reconnaître comme ni ko góor gi tedd gi doon wax suñu Cheikh ala kulli xaalin force da nga war a gëm yàlla gëmi malaayika am tamit malaayika yi yëpp da nga leen di gëm nga gis ak nga ñàkk a gis xam seen tur ak ñàkk xam seen tur dafa bokk ci charte yi dëgëral ngëm yàlla nga gëm leen ñetteel ba nee na war nga gëm alkutubul muqaddas boo ko déggee sharia mooy nekku ne alquran rek mooy téere ndax mu déedéet am na téere yuy jiitu woon waaye yàllaa ngi dogal ba alquran ñëwee seen patron ñëw muy Seydina Muhammad yooyu yëpp la jël dugal ci biir alquran fa la génne umul kitaabu fa la génne mooy kitaabun bi ñu tuddee alquranul karim mu tuddee ko yëpp mu alquranul karim waaye umul kitaab ma ngi ci biir rek mooy fatihatul kitaab noona la ko defee ci biir jël la ñu tuddee tawraat jël la ñu tuddee injil jël la ñu tuddee zabur jël la ñu tuddee furqaan tawraat injil zabur dugal leen ci biir furqaan moom la ñu tuddee alquranul karim waaye tiiw na bul jàpp na ñeenti téere yi rek ñu am na yeneen téere yu am suufi ibrahim mu ngi fa suufi ibrahim ba Muusa yu yëpp ay téere la moo tax sallallahu alayhi wasallam nee na bokk ni ci ngëm yàlla gi ñu lay nangul ala kulli xaal yonent yëpp da nga leen di gëm da ngay gëm téere alquran yëpp téere yëpp bokk te ñu ne 120 comme 124 000 yonent ñu am kon jàppal na 124 000 téere am na ndax yàlla xeet wu ne yónni na fa bi yonent boobu am na téere bi mu ko joxoon pour mu leen éditer loolu di leen orienté ci téere boobu kon dafay jaadu nga gëm malaayika yi kiram yu teddi gëm téere yi muqaddas yu selli waaye wa rasulil maasum yonent yi nga xam ne yàlla moo leen ñoŋalal boppam te mooy 124 000 yonent yi ñu la wax ak yi nga xam ne xam nga la wala xamoo leen yooyu yëpp da ngeen a gëm doonte yow ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga bokk yeneen yonent yi da nga leen di ko daggee aadama ba si yonent yàlla Muhammad kuñ fi wax yonente la rek war na ca biir xol bi nga nangul ko yonenteem gëm ko te bañ a wax ci moom dara lu dul la nga wax sa yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom ngay wax ci moom buñ ko tuddee nga julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam comme niñ koy defee
nee na da nga war a gëmit wal yawmil aaxir mooy juróomeel ba bokk na ci ponki ngëm yàlla yi mooy da nga war a gëm ne alaxira dafay am bis la boo xam ne dafay ñëw ala kulli xaalin donte buñ koy wax ñu koy finatal waaye kenn ku nekk war naa bàyyi xel ne borom bu wax ak ñun ci biir téere bi du buur bi wax boo xam ne waxam dafay teggeeku tuddee na ko wala daarul axiratu xayrun laka minal ula ne nañ ko bàyyi xel na xam ne bis la boo xam ne dafay ñëw waaqi'un la maxaala lahu moo tax bis boobu da nga koy gëm mooy tax sa ngëm yàlla mat bu dee gëmoo ko rek dañ ciy sikki sàkk rek sa ngëm yàlla des na kon mbokk julit dañ xam ne alaxira bis la bi am la te dafay bokk li wéral suñu ponk ngëm yàlla ñu boole ko ci wa bil qadri xayrihi wa sharrihi dafa bokk ci juróom-benneel ponk bi nga xam ne ngëm yàlla dafay tax ñu nangu sa ngëm yàlla mooy da ngaa war a gëm yow jaam bi dogal bépp dogal boo xam ne jógee na ci borom bi subhanahu wa taala wàcc ci yow wala mu wàcc feneen fudul yow la gënoon sharia waxal tëral la ko nee na loo gis rek dellool sa bopp ci yàlla te mooy inna lillah wa inna ilayhi rajiun bu dee lu baax waxal loolu bu dee safaan it waxal loolu ñun nag jàpp na ne fi nit faatu rek la ñu war a wax inna lillah te fekk na loolu erreur la lépp loo gis rek bu dee safaan na bu dee lu baax leen inna lillah wa inna ilayhi rajiun lu baax lu ne ci yàlla la jógee ci moom lay delloo lépp loo gis li ci yàlla la jógee ci lay delloo kon da nga war a gëm yàlla dogal bi mu dogal da nga koy gëm mooy tax sa ngëm yàlla mat xayrihi wa sharrihi moo xam bu baax la yiw la wala sharri wala bu safaan la te subhanahu wa taala nag nee na nag lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax suñu bopp ñoo ko sàkkul bu dee lu safaan si moom nee na si moom bu dee lu baax nee na ci moom la jógee bu dee safaan nag mu ne ñun ñoo ko sàkkal suñu bopp ndax yàlla laa yuslim du tooñ ñu ne imaan nag buñ ko bëggee décréter te xam naa dina xaw a métti waaye sallallahu alayhi wa sallam def see jàngale ne dafay war li ñu tudde al iman billahi taala mooy gëm gi ngay gëm na yàlla mooy ki am ki te moo kawee ñëpp gën a kawee lépp mu ne dafay war ci yow mukallaf nga xam ne nag tam war na yow amut ci aq bi war sa digganteeg sa borom fi xaqi mawlana jalla jalaaluhu wa alla loo xam ne aq la boo xam ne sa digganteeg sa borom la te dafay war nga war koo xam ba njëkk mooy ma yastaxilu li nga xam ne jomm na yàlla di ko nga koy jommaleeg yàlla wa ma yejuz ak li nga xam ne dagan na nga koy cërale yàlla loolu jullit bi da ko war a xam yàlla da doxul ne lu la neex rek wax wala nga koy xalaatee noonu déedéet dafa am loo xam ne yastaxil la loo xam ne yàlla jomm na loolu boppam am loo xam ne wu jawaaz la yejuz dafa dagan yàlla mel noonu yii nag dala ci wax benn bu nekk alwaajibaat fi xaqillah yi nga xam ne dafa war ci digganteeg sa borom yow jaam bi bokk na ci fukki waajibaat la yoo xam ne ak fukki waajibaat ishrun ba astafra ñaar fukki bokk ñaar fukki melokaan yoo xam ne war ngaa xam ne borom bi subhanahu wa taala nii la mel da nga ko war a askanele yii sifaat yii ala kulli xaalin jaam bi da ko war a melal boromam moom la yàlla wax ci biir téere bi te sifaat bu si nekk da nga dégg yàlla aaya ba mu ci dëppaleeg boppam moo tax ñu ne yii dafa nekk loo xam ne yajib la du war la nga dëppaleeku yajus la war la nga dëppaleeku nduruleekook sa borom ndax subhanahu wa taala wax na ko ci biir téere bi yi nga xam ne mustahil la nag jomm na yàlla di mel noonu moom it dana la indil yooyu waaye tey yii la ñuy wax incha allah doo ko ba beneen jëmi jamono ñu doog cee xuus bu njëkk mooy bokk na ci yi nga xam ne li ñu tudde yajuus yi dagan yàlla mel ko mooy al wujudullaha taala maanaam nekk gi yàlla nekk ala kulli xaalin jaam bu ne war naa xam ne yàlla dafa nekk am na ndax moom bu dara dul dara moo fi nekkoon bu dara demee ba nekkatul dara moo fi nekkaat moom nekkuk yàlla gi moo tax al wujud lépp loo mën a gis jëmmi yàlla jaa ko fa jiitu te moo fi mujj wax dana la ko wax ci alquran ni mu ko indee léppay jeex ba mu des sama jëmm ji man subhanahu wa taala wax na ne afillaahi shakkun fatiri samawati wal ardi afillaahi shakkun fatiri samawati wal ardi loolu yàlla nga ko wax ci biir téere bi ndax dañuy ngeeni sikki sàkk ne am na beneen ban buur moo bindi asamaan ak suuf ndax dafa am sikki sàkk si ñun ñuy sikki sàkk ne ndax
dafa am keneen ku bind asamaan ak suuf ku dul man subhanahu wa taala ndax da nga war a gëm wujud gi yàlla nekk xam ne kenn njëkku fi te kenn du fi mujj ku dul jëmmam ji moo tax yàlla dafa laaj afillaahi shakku ndax da ngeen sikki saak ci man yàlla na faatiri samaawaati wal ard maa bind asamaani juróom-ñaar te kenn fekkuma ca kenn dimbaliwuma ci lenn kenn nekku ci lu dul sama coobare man yàlla wal ardi suufit kadalika noonu laa ko bindee juróom-ñaar te leen ni kenn nekku dara yi kenn nekk lu dul sama jëmm ji man yàlla maa ko def te sàkkuma ci ndimbal kenn moo tax yàlla ne badiu samawati wal ard wax na ko ci beneen aaya badiu samawati wal ard ana yakunu lahu walad kon nag man yàlla mi nga xam ne maa sos asamaanu juróom-ñaar waaye sos suufi juróom-ñaar ana yakunu lahu walad naka ngeen may askanelee seen bopp ne man dama am njaboot loolu war nañ ci bàyyi xel mbokk ndax bokkaale dafa xaw sew yàlla boo koy nduróoleeg dara wala nga jàpp ne am na loo ko fi njëkk rek sa ngëm yàlla des na te ñàkk xam yàlla sa borom dafay ñëw te ndox du ñu bëgg jaam bi mu xam boromam mu xam borom xam lii ngëm yàlla ko defee nga tënku sa ëllëg ku gis sa borom nga gis ko ku gisul sa borom nga mën ko gis ndax yàlla nee na walam yakun lahu sahibat nee na man aw ma dendel aw ma àndandoo wax na la ko suratul ixlaas lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad moo tax mu ne walam yakun lahu sahibatan yàlla ne man aw ma àndandoo aw ma dendandoo waaye te waxalaxu kulli shay'in subhanahu wa taala nee na lépp loo mën a gis ci kaw suuf li nga xam ak li nga xamut li sa xel daj ak lu sa xel dajut loo xalaatatu ak lu nga bëgg a xalaat ak te xalaata goo ko yàlla nee na boo demee koo fekk mu bind ko ku dul man subhanahu wa taala moo tax mu ne waxalaxa kulli shay'in maa bind lépp loo mën a gis ak loo mënul gisit ndax dafay am nit ki moom fu muy yem rek li ko yàlla gis loo rek lay gis waaye am na leneen loo xam ci mbindaafoon yàlla xamoo leen te yàllaa ko bindi te bu la fa yóbboon tey sa àdduna tukki nga jàpp ne lii rek yàlla fekk yàlla tollu noonu moo tax mu ne waxu bi kulli shay'in yàlla ne lépp lu mën a doon bi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon yàlla nee na alimun dama koo xam ba pare foofu rek doy na sëg moo lay wan ne yàlla ku xam boppam la ku dëggoog boppam la ku deesoog boppam la ku déewoog boppam la ndax alim gee tax lépp loo mën a gis yàlla nee na bi kulli shay'in a shay bu ko waxee istigrad la mooy benn bàyyiwul benn otom la gën a tuuti bàyyiwu ko ci mbindaa fa ni li nga xam ak li nga xamul mu ni loola nag ba ma koy bind fekk na man yàlla xam naa ko ci sama ilm sama xam-xam ba pare doo ko sosal kon moom borom bi subhanahu wa taala mi ngi noonu nañ ko gën a xam lenn lam ñu xamal ci boppam ñu gën koo jaamu xam ne yàlla buur la boo xam ne de ah ki daj lépp ndar képp lépp xam lépp te dara amagut kooku bu ne la dinaa dajeeg moom te dinaa la audit kon nga ci bàyyi xel xam ne lu am la moo tax mu ne zalika allahu rabbukum yàlla ne lii nag ci laa leen xamale ne rabbukumul maay seen buur yéen ñëpp mboolem mbindaa fo ni ndax kulli shay'in jee tax mu ne lépp nag maay boromam man yàlla kon fii foofu it yow jaam bi war nga cee bàyyi xel ne amut leneen looy xalaat wala nga koy jëfandiku bu dee xam nga sa borom amatoo droit ci kaw ndéddu bi yàlla bi naan sama ndax sama boo ko waxee rek dafay mel day am looy moom la si bopp te yàlla ne woofu bi kulli shay'in lépp loo mën a gis xamal ne zalikumullahu loola noona ngay askanees boobu wala ngeen naan maa ko moom de rabbukum nee na yàlla ne man maay boromam subhanallah kon loolu rek daf lay war na pour nga xam maarifa tuuti ci yàlla ne kon yow naka te yow sa jëmmu ji sax moomoo ko ndax dafa am ki moom yépp ndax moom wax ne bi kulli shay'in zalika allahu rabbukum yàllaay boromam lu moo mën a gis jëmmi lu mën a am ak lu mën a nekk yàlla moo ko moom mu ne kon nag kooku bu ngeen xamul buur boobu mu ne laa mooy koo xam ne amut te du mus a am du nekk te du mus a nekk du mel te du mus a mel ilaaha kudul moom laa dara du mën a nekkati nga xam ko nga ñàkk xam fii ak feneen ilaaha kudul kooku moom yàlla xaalixu huwa moom xaalixu moo bind loo mën a gis huwa xaalixu mu ne loo mën a gis moo ko bind waa ki bind yëpp koy kon moo am droit moom kon mbokk yi nañ bàyyi xel sama xam ne doomu aadama moomul dara doomu aadama amul dara doomu aadama dëkkul fenn fudul fa mu jëm sa boromam subhanahu wa taala moo tax huwa xaalixu mu ne man yàlla maa bind lépp loo gën a gis moo tax mu ne xaalixu kulli shay'in gis nga indiwaat na ko kon gis nga daf lay wax ne gëdd gim moom borom subhanahu wa taala war nañ ko delloo war na ne yeneen yi ñuy wax ñoo ko moom moomu ngeen ko
ndax rabbukum wax na ko ci biir ne maay seen maay borom lépp waaye wax na xaaliqu kulli shay'in maa bind lépp ka ku bindi moom yaa xëy moo tax aarif fi ñoom boo ne man rek sama rek ñu xam ne kon kii déggagul yàlla ndax ci biir njabootu yàlla yi amoo loo ci moom wala nga ci wax déedéet am nga ndénkaane nag kon nag amal ne sama mbokk nawle la wala sama ndénkaane bi ma yàlla di wala lu ma yàlla booleeg la kooku danaan ko nangu ci xel mu rafet waaye boo ko waxee rek yaa ngi dend ak sa borom te yàlla nee na rabbukum wa xaaliqu kulli shay'in kon ki moom lépp bind lépp kooku rek moo dara delloo moo tax sallallahu alayhi wasallam ne alxalqu kulluhum ayaalullah ñëpp njabootu yàlla lan bindaafoon yëpp waxaat na moom ku tedd gi sallallahu alayhi wasallam ne alxalqu kulluhum mazairullah mboole bindaafoon yëpp loo gis jëmmi yàlla rek mooy rafet si moom mooy feeñ ci moom kon lu ne wa yuti kulli zi xaqin xaqahu loo gis la jëlal bët ba ngay xoole mooy min nutfatin amsaadin sperme wala tomb fitra ba yàlla bind ci moom xoolal loola sa bët ci moom doo gis dara ku dul jëmmi yàlla ci moom nga xam ne kii sax moom nekkut dara lu dul jëmmi yàlla jaa feeñ ci moom moo tax yàlla ne faabudu waay ne jaamu nañ ko jaamu fa ginnaaw ba ma leen waxee lii moom subhaanahu wa taala nee na fas si sens gi rek sama góor gi moo koy firéenu Chérif Mawlaay Haydara Tidiane yal na yàlla guddal fanam mu ne fa si sens gi rek ginnaaw ba yàlla leeralee yi waaye nee na faabudu nañ ko jaamu dëgg-dëgg jaamu nag woo moom nag ala kulli shay'in lépp loo mën a gis nag wakiiluñ ci moom lay wakkil gis nga de waaye bu dee ñun surtout wolof bala ñoo mën a wakkilu ci yàlla jafe-jafe am ñu naa wekk naa yëpp ci loxo yàlla te fekk na am na ba amaana ba muy am pouvoir wala ba mu am sañ-sañ wala ba mu doon daawul ba muy jëf sax daawul xalaat yàlla jàpp na ne moom pouvoir am ma ko may loolu te fekk na yàlla ne wa huwa bi kulli shay'in alim wa huwa bi kulli shay'in bokk wakiilu lépp loo mën a gis buy wakkilu wala muy delluwaat ci man lay ñëw wakkilu ci man kon nag wax na la beneen ay wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbu kon même boo amee pouvoir bi yow mbokk même boo amee daraja ji boo amee sañ-sañ bi boo amee dogal bi bàyyil xel sa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne nee na lu ngeen man di def wakkil bi moom ci man lay dellu ci waat ndax wax na la kon boobu nga xam ne mooy al wujud nekk gi yàlla nekk boobu nañ ci bàyyi xel xam ne yàlla rek moo fi nekk moo amal lépp te moo nekkal lépp nekkam googu dara jiitu ko fi ku dul jëmmam ji subhanahu wa taala ndax moo nekkal lépp moo ci nekkam googu kon ñaareel bañ ca teg bu dee heure bi dafa kii rek nga fi ñaan lañu ñaareel bañ ca teg mooy alxidamu njëkk gi yàlla njëkk ba déggee Cheikh Seydil Hadji Malick nee na alhamdulillahi zil ijaadi wal xidam gi gis nga njëkkug yàlla gi yàllaa ngi sant foofu njëkkam gim njëkk te kenn fekku ko ci moo tax alxidam da nga koy gëm ne yàlla muy subhanahu wa taala moo fi njëkk ak jiitu bokkut bu dee njëkk amul leneen lu ko fi njëkk bu dee jiitu nag amaana am na lu la fi jiitu ndax fa nga taxaw fa nga teeree ji bu dee da ngeen doon rawante fa nga teeree ji da nga ko fekk benn poto ndax dañuy samp benn drapeau ne fii ku fi njëkk yaa moom lii fekk nga fa loolu moo la fa jiitu kon njëkk ak jiitu bokkul njëkk na yàlla rek moo ko yeyoo waaye jiitu ma mën naa am moo tax ngi àdduna di tëre nii kii jiitu ki topp sax waaye njëkk moom kenn du ko séddoog yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla wax ne ci alquran huwal awwal maa njëkk lépp wala aaxiru maay mujj ci lépp wal baatinu maa feeñ ci lépp wa zahiru maa feeñ ci lépp waaye wal baatinu maa nëbbu ci lépp moo tax ma ne la kon loo xoolati bu ci xoolati jëmmi loola xataa bu dee sa moroomu naw la sax bàyyil xel ne du moom ndax fitratullahi allati fatara ala nnas kon nag yàlla ne huwal awwalu maa njëkk wal aaxiru maa mujj wa zahiru maa feeñ wal baatinu maa nëbb te kat waxaat na wa huwa bi kulli shay'in alim li may def lu lépp lu mu mën a doon rek man yàlla xam naa ko dëgg-dëgg xam nag laa ko xam nag ndax rabbukum nag bu caa tax maa ko bindi noo tax buubu nañ ci bàyyi xel mooy ñaareelu alxidam bu ko defee ñu xam ne yii beneen yoon danañ wax albaqaa ug yeeg almuxaalafatu li xawaadis ak alqiyaam bi nafsihi ak ban ak alqadratu al iradatu yuuyu ba fu ñaar fukki jug si melokaani borom bi subhanahu wa taala mat bu ko defee jaam bi man koo xam bu baax xam ne yàlla nag la ñuy jaamu kenn waruñu koo jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala kon tey ñi ngi yemoon ci alqidam njëkkug yàlla gi ba yàlla wax ci wal awwal wal axir wal zahir wal batin moo weex moo ñuul moo vert moo demoon moo nekk démb moo nekk tey te moo fi mujj moo tax wax na ne kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram mbokk jullit bi mbokk pas-pas bi
nañ àndandoo bàyyaat xel borom bi subhanahu wa taala xam ne bu ñu mesuré suñu kër yi wala suñu njaboot yi bu ñu mesuré nañ leen jéem a xamal lan mooy sharia xamal leen lan mooy al iman billah bu ko defee ñu mën a sax ci gëm yàlla dëgg gëm donte mënuñu ko waaye ñu gëm ca lañ man suñ kenn kàttan ba sharia lam tëral ñu mën ci teg ci ndimbalu yàlla subhanahu wa taala foofu nag la ñu yem ak yéen ba jeneen jëmmi jamono incha allah ñu mottali yu des in uridu ila islahan mastataatum wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله عليما حكيما